ko nekk ko boo fi mu nekk nii ñu kii lañ doon mujj a kii waa Sine ci tape nii ma nekk PS boo Senghor ba mooy démissionné assemblée foofa la ma fekk leetar ba mu binda bindi pour démissionner ne Abdou ngi nii nag Abdou ngi nii su nekkee ne bugg na mu def candidat su buggul kii bi ma ne jàkka bangoo kum neex nga noddu dégg nga moo tax ma ne leen da ngeen guddee waaye carrière yi PS mënoon saa nekk ba bot set ba Senghor bàyyee ko France ñëw mais Lamine ko andi fi mu njëkk a def teerto soo duggee ci marché bi de dem Banjul amoon na foofa ay ngal boobu yaa foofa lañ ko njëkk a bootel foofa lañ ko njëkk a kii teertu lam fañ Senghor bam jëlee lam njëkk a wax dafa ne man dey awma xaalis waaye am naa suma ngor li ma tax a mer boo def buggu réew mi su nekkee ne taxut ma jóg yàlla bu ma ci gagné maa ngi toog de dégg nga waxam li moo tax ma ne leen dama bëggoon ngeen ñëw kon dinaa leen ko wax ba mu jeex tàkk. dégg nga noonu ñu commencé di ko bootal ba mu gagné
Lamine Abdoulaye Wade dëkk ko Senghor di ko xalangal rek di ko xalangal boo ci Abdou Diouf booba Abdou mooy premier ministre mu di ko xalangal même suma kër wa ana jaaxam dégg nga suma portal suma kii néeg ni nga ko seetal doo fi gis portale bu nekkul PS Senghor ang fa su nekkoon bëccëg ma andi ko Abdou Diouf ang fa su nekkoon bëccëg ma andi ko dégg nga kii Tanor mu ngi fi te Tanor li ko tax mu nekk premier kii moom lañ taboon secrétaire général parti ñoom Moustapha Niass bugul Moustapha Ka bugul Lagine Sambale Bang bugul dégg nga mu commencé ba ñu oowee politique. Tom léegi guddi na léegi ñaanalal président ñi dem ci kii bi président Khalifa Sall mu ngi nii président Khalifa Sall mu ngi nii. donc nga ñaanal mu ngi nii moo toog nii waaw nga ñaanal ko. waaw moo tax ma ne waaye da ngeen guddee. presque ci laa nekk bu fi mu nekk nii. jërëjëf man am naa fi téléphone am naa fooy télévision boo xam ne Abdoulaye Wade tax mu yàqu. tam bu xam nga ku bëggoon kii bii la rajo bii la. waaw. fu ñoo kii rek gis ko. rek ma coupé ko ba mu yàqu. ñaanal ko waaw ñaanal ko. Khalifa. waaw. Sall li ngay ut. yal na la ko yàlla may. yàlla mën na ko yal na ko yàlla def. li tax nga jóg yal na ko yàlla sotti. gune nga waa yal na la def mag. la defee mag yal na la def mag bu am barke. yal na nga gàññe ko. soobee yàlla nag danga ko gàññe. soobee yàlla billahi danga ko gàññe. maa la koy wax ba si tey gii tàng boo xamee ne gàññe nga ko nag na sa xel daj baat bi. daj sama góor gi. dégg nga na ko sa xel daj da nga gàññe de. maa la ko wax. dégg nga ak ni ma yàggee ci parti PS yàlla na nga ci yàggee. Tom baax na ñu yegg ci bi. ndax alquran ma kaana lillahi daama wa tasal lépp loo xam ne ngir yàlla dafay sax day continuer waaye lépp loo xam ne ngir leneen la rek lu mu yàgg-yàgg dafay màpp kon Khalifa Ababacar Sall ñu ngi lay ñaanal yàlla ci sirru Khalifa yal na yàlla jox la Khalifa nga si Sénégal Khalifa nag mooy koo xam ne bu ñëpp toogee yaay nekk kilifa gi kon ñu ngi ñaan ci sirru 24 nga xam ne mbóot mu rëy moo ci ne loolu yal na yàlla jox la sirru 24 waaw nga xam ne dafa yéeme nga tuddaat Khalifa tuddaat Babacar di yóotu 24 te leneen la ci biir laal waaye ñu ngi lay wax dara la jàmm di la wax ne yaa xam li nga bëgg yal na ko yàlla jox te mu jox la ko ni nga ko bëggee ak heure bi nga ko bëggee benn borom xam-xam mu ne nit booy ñaan bul ñaan li nga bëgg na nga ñaan li nga bëgg waaye nag yàlla jox la ko heure bi nga ko bëggee parce que léeg-léeg nga bëgg loo xam ne heure bi ñu la ko jox du la arrangé kon yal na la yàlla jox li nga bëgg te mu jox la ko heure bi nga ko bëggee yal na yàlla def nga nekk président Sénégal ci doole yàlla ci kàttanu yàlla mën na ko ndax waa nal quwwata bi yadillah kattan doole ci loxo yàlla ne yàlla nag mooy dimbale ku ko neex yal na la yàlla jox ndimbal ci sirru wa yansurukallahu nasran asisan Cheikh Babacar Sall yal na yàlla jox la sirru aaya boobu waaye ne yàlla mooy maye ndam yal na yàlla may la ndam sa tournée bi yàlla bu mu échec tournée bi yàlla bu mu échec yal na tournée bi réussir total kon ñun ñëpp ñu ngi sant yàlla bu baax
di jaajëfal mboolem délégation boo xam ne ànd na ak yow di wax ne képp koo xam ne bàyyee ko nga fu sori ak fu jege yal na yàlla yóbbu xala ci jàmm te boo xeegee yal nga yokkate te ki nga àndat yàlla bu ci am rus yàlla bu ci am gàcca yal na Khalifa nekk président Sénégal 2024 yal na Khalifa nekk président Sénégal 2024 yal na Khalifa nekk président Sénégal 2024 si mbootam guddi ajuma lañ nekk nat te siru bi siru li jaabala ne yàlla mën a adooni astajib lakum ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla nga nekk président Sénégal 2024 wasalaamaaleykum wa rahmatullah ci jàng fatiha ñetti salaatu fatiha haddi ak yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xubal bi neex na asalaamaaleykum mbooloo mi asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam maa ngi rafetlu yi tamit jeetaay bi nga xamante yéen depuis 13h ba léegi wax dëgg yàlla yéen a ngi fi li tax yéen a ngi fi c'est parce que da ngeen gëm li ngeen nekk da ngeen gëm aussi ki nga xamante ni moom ngeen di teeru muy gan ngeen am ci moom confiance wóolu ko moo leen fi dëj parce que ku ci ne am nay occupation yoo def waaye tamit nag le président Khalifa Sall ñu ngi ko koy ñaanal yàlla comme ni ñu ko ñaanee rek 2024 yàlla nañu dégg wiiw président Khalifa Ababacar Sall 2024 yàlla na dégg wiiw président Khalifa Ababacar Sall Khalifa président ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant ñu ngi lay dalal fii ci Laga Biram ñu xamal lay li tamit ne yàgg nga nekk ci xol yi ba biñ la indee injustice bi tëj la ci kaso bi loolu yëpp xamoon nañ lan la mais yàlla dara jeexut yaa ngi ci yoon bi bu ko wëcc amul tiit amul ragal rêve dox nañu lu bëri yoo xamante ni nii tey bu soobee yàlla le 24 bii ñëw nii 2024 le 25 janvier yàlla def na dina nga dégg bi président Khalifa Ababacar Sall kooku ñu ngi la koy ñaanal tout le temps yàlla xam na loolu. gis nga nag village yi nii c'est des villages yoo xam ne xëy na tuuti nan mais quand même ñoom am nañ pas-pas surtout que jigéen ñi nag te électorat yoo fi gis fii jigéen ñi ci ëpp. on a massivement les femmes ñun mën nañ dalal sa xel xamal na ne nous avons massivement les femmes te les femmes ku ñu joxoñ rek yow la te gis naa ne femmes yi yaakaar naa ne xam nañu ne Khalifa la sa jëw bii tey am na lu bëri loo xamante ni nii xamuloo ko mais avenir a ngi ñëw di nga xam lan da nga ko gis bu soobee yàlla li ñuy ñaan nii wallaay la azim li ñuy ñaan nii dañ koy ñaan à cœur ouvert suñu yéene suñu xol lañ ñu koy ñaanalee te loolu mooy suñu ndam yàlla def na ne loolu mooy suñu ndam président yàlla na nga dégg wi président Khalifa Ababacar Sall 5e président de la République du Sénégal au nom du chef de village nag maa ngi lay dalal ci chef de village nga jóge léegi un vaillant socialiste le 31 décembre 1927 la juddu mu ngi bëgg a dugg ci 97 ans loo ko wax lu dul socialisme waxu la dara te ñaan ba mu la ñaanal yal na ñaan boobu nangu te xam naa ne ñaanu xaas la ci xolam la ko tibee ñaanal la ko ñu ngi feddali ñaan boobu aussi yal na ko yàlla def président Khalifa président bii lañ doon xaar Sénégal président bii lañ doon xaar Khalifa Ababacar Sall ngi nii moom lañ doon xaar duñu waxantu de fii amul waxantu lépp lu ñu la wax rek lu ñu gëm la tey lu ñu defee la boo nu doy rey tamit fi ñu ngi fi ñu ne je suis très jeune nekk socialiste bu fi ma toll nii conseil municipal ba ma toll siège ba ma ne conseil socialiste laa fa si Benno Bokk Yaakaar laa fa ne mais nag parti socialiste moo ma fa indi ma jàppale le président Khalifa Sall ñu jël ma fa comme socialiste conseil socialiste ba tey jii maa ngi ci mandat bi conseil municipal bi donc man li ma nekk man tiituma ko ragaluma ko te am naa ci yaqin ne yàlla xam na ne am naa ci yaqin ne janvier bii ñëw bu soobee yàlla 2024 yaay doon 5e président de la République du Sénégal Khalifa daal bisimilah man merci beaucoup. président yàlla na jërëjëf. Khalifa jërëjëf
nañu ñu ngi leen ay nuyu yéen ñëpp monsieur le président Ababacar Sall ñu ngi lay nuyu ñun jigéen yi waa commune de Niassène les groupements de GPF nuyu nañ la ñun ñëpp yàgg sa délégation di wane nag suñ kontante dañoo kontaan tey gis nga bañ añee ba tey ñu ngi fii ci biir baas bi ñun séeréer yi dañoo fecc ak olof yi dañoo fecc ba mënatuñ ndax di lay xaar rek di wane ne Khalifa Sall man mii Thioro Niane doon femme leader de la commune de Niassène dama la yàgg a dugal suma xol séeréer yi nag olof yi nag setuñ il faut que ñu dugal ci séeréer yi bu ma waxee ne da nga xam ne man séeréer pire la ceddo pire la yi tamit bu ma la waxee waaw rek xamal ne waaw la amal lu may hésité maa ngi lay dalal ci suñ dëkk bi nga xam ne tey dañoo yendu di fecc ba heure bii nii te boo demoon ba ay 2 heures du matin sax dang ñu fi fekk 2 heures du matin boo ko toogoon fee ba dañu fi fekk dañoo kontaan ci yow ba mënuñoo wax monsieur le président damay ñaan rek mois de janvier bii nga xam ne ci lañuy voté ji may ñaan rek ñu ne vive Khalifa Sall te loolu mooy am yal na am maa ngi koy ñaan ci yàlla yal na am man mii ngay gis nii depuis 1986 moom laa sey si fii ma doon Khalifa Sall booba ba tey du ma randu du ma deltu gannaaw kenn mënul maa yóbbu nag kenn mënul maa yóbbu kenn ci ñoo mënul maa yóbbu képp ku fi ñëw fii mënoo maa yóbbu maa ngi foofu di xaar suma muud li ma ciy teg yal na nga gañe yal na nga gañe bés boo gañe ëllëg nga gestu waa Daga Biram commune de Niassène bañ a def loo xam ne ku fi ñëw ñaan ñu jox la suñ kayit yii boo gañe ëllëg nga fàtte ñu te yaakaar naa ne inshallah loolu du am ndax sa Daga Gueye a ngi nii sa Daga Gueye boo gisee ma am fit bi ma am laaj ko dañoo yàgg moo may jàppale moom dafay toog sax ma woo ko ne ko nañ yëngu parti bi daf maa neex lenn rek nag laa lay dénku mooy suñu xale yu góor yii amuñ benn xëy jàppuñ ci dara dañuy béy nawet bu baaxee mu tane tuuti nawet bu bonee jàppuñ ci dara daal safoor yaa ngi fi élèves yaa ngi fi ñoom ñëpp a ngi fi kenn jàppu ci dara seen yaay yi ñun ñii ay jigéen lañu ay jigéen te fu góor taxaw jigéen war na faa taxaw ñun ñii du projet bu fi ñëw financé ñu xaalis amuñ ko formation yaa ngi fi amuñu formation amuñu courant suñ goro yi seen njël yi ñu ngi koy wolloo pasi wala mbudaay wala dëkk bii nii Fass gis nga yooni Fass bi nga jaar amuñu yoon newu fi li ma lay wax daal fi may terminer dans la commune de Niassène les groupements GPF gisuñ seen bopp dara gisuñ seen bopp ak xale yu góor yi jeunesse bi buñ demulee seen yaay yi mënuñoo yor dara suñ doom yi lañ am ñoom lañ yaakaar léegi nag fi may terminer kontaan naa bu baax a baax. maa la may lii merci yaa Thioro maa la may caabi oto bi. kontaan naa bu baax a baax xale yi jàppale leen bu baax bul tiit nag bu ragal ñu ngi ci sa gannaaw yal na nga gañe fii moom Khalifa Sall la fii Khalifa Sall la de
jeunesse bi yaa coro lañ àndat ku ma leen joxal rek ñu nga fa ñu ngi nii waa jeunesse bi du jeunesse du ay jeeg yu ndaw du ay jàng loolu moom yàlla may na ma ko tayalu ma ci dara saa yoo ma wooye ma wooyu la saa yoo wootee réunion ma wooyu la commune bi bés bu ñu wootee man maay jóge koo fii Daga Biram dem tayalu ma ci dara bu ma amul moto bu ma yóbbu ma takk suma saret dem kon nag maa ngi lay ñaanal yal na nga gudd fan li nga bëgg fii yal na mu sotti kontaan naa ci yow bu baax yow i kontaan na woo de ka i kontaan na wo bo i mbaage fa lay merci ke mbug na yaasam a jeg waaw alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mbokki Daga Biram ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di sant mbokki commune de Niassène ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di sant dañuy beral ci nuyoo bi délégation bi nga xamante ni notre mentor notre leader le président Khalifa Ababacar Sall moom moo ko jiitee nekk fii ci département de Foundiougne depuis ay fan ñu dugg fu nekk ngir nag mottali yéene bi nga xamante ni amoon na ko ci Sénégal ndax Khalifa Sall mën nañ ko présenter ci jëmmu mën nañ ko présenter ci melo waaye kenn du ko présenter ci jukko kenn du ko présenter ci tur parce que Sénégal yëpp xam nañ ko ci jukko ju rafet ci tur bu baax kon kooku nag bu yàlla defee ñun ñu nekk ay ndaw am suñu baccalauréat dem Dakar di jàng ba am suñuy diplôme di ko suivre mu nekk maire de Dakar ak réalisation yi nga xamante ni def na ko biir Dakar yëpp ñi sentir ne kii vision bi nga xamante ni ñun am nañu ko ci Sénégal vision bi nga xamante ni am nañu ko ci sunu commune vision bi nga xamante ni am nañu ko sunu village ci président Khalifa Ababacar Sall rek lañ ko gis parce que c'est un homme de développement c'est un homme social c'est un homme bi nga xamante ni dafay jàppale jigéen ñi ak gune yi te réew mi toll na foo xamante ni ku bëgg a defar réew di nga jàppale jigéen ñi di nga jàppale ndaw ñi kon président Khalifa Ababacar Sall c'est l'homme bi nga xamante ni pour un changement bi nga xamante ni bëgg nañ ko mu doon luy avantage ñeel askan bi ñun ñëpp yàgg naa leen ko wax c'est pas la première fois may toog ak yéen ci mbooloo di leen tudd Khalifa Ababacar Sall waaye tey nag guleen la mu teew seen kanam kon bëgg nañ waa commune de Niassène waa Daga Biram ngeen def le bon choix le bon choix c'est élire le président Khalifa Ababacar Sall au soir du 25 février 2024 te loolu jàpp naa ne yéen a ngi ci ndax bu ñu demee ci parrainage yi amul benn dëkk bu leen ci man yéen a ngi ciy def lu ngeen man donc loolu rek c'est un signal bi nga xamante ni am nañ ci yaakaar que ne Khalifa Ababacar Sall bu ñu yellee ci élection yi dinañ la jàppale di gërëm nag waa Daga Biram yëpp góor ak jigéen ndax depuis ni leen ko waxee 13h yéen a ngi fii mu nekk loo xamante ni yombul ñu ciy jéggulu parce que nag activité politique moo mel noonu ni ngay bëggee ak ni muy amee du benn mais li ci am solo rek mooy yéene bi ak intention bi même le président Khalifa Ababacar Sall bu tegoon suñu tànkam fii 30 secondes rek dem ñun kontaan nañu loolu rek sigil nañu loolu sagal nañu parce que nekk doomu dëkk di porter image bu benn nit koo xamante ni ñoom mosuñu ko gis mosuñu ko dégg day mel ni sax yow da nga nekk ci ay caaxaan wala day mel ni da nga nekk ci affaire de yaama neex loolu nag sa teewaay bi dindi na ko sa teewaay bi fomp na ko sa teewaay bi gën na dëggal ne waa commune de Niassène pour un changement au soir du 25 février Khalifa Ababacar Sall la ñu àndal di féliciter aussi Bassirou Samb bi nga xamante ni au niveau national ñun ñoo fa nekk muy liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo la c'est un jeune très engagé mu nekk un homme bi nga xamante ni sans façon ku ñàkk ki ñaan parce que jiite say moromu jeunes yombul parce que y a des jeunes yoo xam dañ lay jaay xam-xam ñii dañ lay jaay diplôme ñii dañ lay jaay force mais boo amee maturité ak esprit de mën a di contrôler toute cette équipe là donc loolu dañ ko ci féliciter di ci encourager kon Bass comme ñoo nga fu ñu dëkk ñun témoignage boobu noonu lañ la mën a defal di wane ne Bassirou Samb mi ngeen di dégg moo nekk nii
mu ngi ànd ak les Amazones bëgguma ñoom al Ousseynou su ma limee danaa juum mais di wane rek na ñun kontaan nañu ci yéen ASC yi xam ni nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci commune bi président dañoo bari ay problème yi mooy fii ñi nga xamante ni dañ leen di fal ñuy nekk ay maire au lieu ñu nekk ay élus pour le peuple wala pour la population dañuy nekk élus yoo xamante ni dañ fiy nekkal pouvoir ndax seen salaire wala seen i moyens que ça soit population bi frustré nañ wala que ça soit population bi kontaan nañ seen yoon nekkuti loolu nag en tant que jeune conscient bi nga xamante ni moo nekk ci commune dañu seen ñu ne loolu décidé nañ ne day jeex ci commune bi képp ku fiy toogati da nga fiy toog pour le bienfait pour le bien-être de la population da nga fiy toog pour lu jëriñal population bi da ngay taxaw si li nga xamante ni moom la xale yi bëgg parce que fi ñu toll nii ci ay navétane la ñu tolloon am na sax ay villages yoo xamante ni en commençant par le village am na lu ñeen xañ parce que rek dafa am nuñ taxawee wala dafa am nuñ faree te loolu nag warul am booy jiite population lépp ngay jiite da ngay jiite ñu lay dóor da ngay jiite ñu lay def leneen waaye yow yaa war a am maturité mën a digérer loolu yëpp te ñun nag loolu mooy li nga xamante ni mooy suñu projet ci commune de Niassène kon ndaw ñi nañ leen gestu ndaw ñi y a des diplômés qui sont là am na ñoo xamante ni dañoo teel a abandonné seen njàng parce qu'ils sont des soutiens de famille donc loolu yëpp am na fi suñu yaay ñu ngi nii am na ñoo xamante ni ba léegi les additions d'eau bi ñuy wax ils ont des difficultés pour robinet yi dugg seen kër yi parce que pour nga xëcc robinet montant bi ñu lay facturer c'est un montant boo xamante ni existe boo xamante ni ñi mu woo ko wax parce que nit ki mënul wax ne boo bëggee addition d'eau yaa koy xëcc sa kër waaye man si man ngay ñëw maa lay jaay matériel yi maa lay jox main d'œuvre bi maa lay wax lépp ne la temps la loolu yëfu caaxaan la nit ki su bëggee defal ko débit mu dem jëndi ñëw wut man main d'œuvre bu ko arrangé wala manœuvre bi ko arrangé mu jox ko mu defar mais fii nag pour nga def addition d'eau dañ lay imposer un ouvrier dañ lay imposer une boutique dañ lay imposer aussi un prix te loolu je pense que jaay doole na ndax dañoo nekk ci population boo xamante ni yaakaaruñ lu dul bay fii amuñu ndox parce que ça c'est vrai que si Foundiougne la bokk mais ni ñu féetoo nii ñun on est dans le Saloum kon fii nii mbay kese la ñu yaakaar bay dugub bay gerte bay mboq bay dundee nag la ñuy dundee donc si bay dundee boobu yaakaar nañ koo xamante ni bu faloo dina mën a dimbale si semence agricole dina mën a dimbale ci des moyens agricoles comme des mâchoires machines yi nga xamante ni tey dinañu ko mën a utiliser. fii am na ñoo xamante ni ñu ngi toll si lu ñuy wax déqi ñii di ko tuddee gas bu nit ñi commencé ñoom dañuy xaar ba seeni morom pare ñi soog a commencé parce que amuñu machine bu ñu deqee te loolu sax dañu ko développé te loolu fi ñu toll nii avec les nouvelles technologies waroon nañ ko dépassé waroon nañ am d'autres moyens yu gën a efficace yoo xamante ni du da ngay takk fas wala da ngay takk mbaam mais da ngay juste il faut cliquer un bouton pour que li nga bëggoon yëpp am donc loolu yaakaar nañ ko si président Khalifa Ababacar Sall yéen samay mbokk communes yi mënu ma jeexal nag mais kontaan naa ci yéen j'ai vu mes sœurs j'ai vu mes femmes j'ai vu mes cousines j'ai vu tout le monde mes parents mes papas mes oncles qui sont là donc votre fils restera toujours digne pour la commune de Niassène même si vous aurez un seul opposition dans la commune pour ce moment parce que Khalifa Sall n'est pas encore élu ça sera monsieur Sadaga Gueye donc ñu ngi leen di jaajëfal di leen encourager merci beaucoup. dama gis loo xam ne tey c'est la première fois mu nekk fi madame le maire Ngoné Mbengue ndaw si ngeen gis mu jóg ñu taxaw ci wetu Sadaga Ngoné Mbengue la tudd moom mooy première adjointe au maire de Dakar moom moo topp ci Barthélémy Dias ngeen dégg ko mu def témoignage ci seen doom wax ci lu rafet parce que nag dañuy yàgg lépp lu mu wax ci seen doom yi rek dëgg la dama bëgg ngeen xam ne xale bu mérité li ñu wax ci moom la Bassirou Samb gi doon bëgg wut ci micro moom it daf doon ñëw di seede keneen it da doon xëccoo ci micro pour seede mu wax leen ni seen doom ji ku baax la ku wóor la ku dëggu la ku gore la ku jub la laaw la cat ñuy wax ne suñu ñëw fii tey Coro
vraiment on est très fiers parce que nag pas-pas rek a am solo te dafa lay wax ni da ngay gagné de incha allah li ci am xel ñaar da ngay gagné gis nga yow di nga dégg vive Khalifa Sall fii incha allah parce que askan wi fi mu toll li mu laaj li nga xam ne moom moo fi war ñun dañ koy dund ak ñoom dañ ko xam ak ñoom mais surtout dañu xam solution yi nga xam ne moom la ñu war def dama ne askanu Sénégal kuy nax sa bopp wala ngay foye sa xel rek ngay defe ne nit ñi xamuñu li ñu bëgg wala dañu dof wala mën nga neel nax ma ne ku defe ni nit ñi dañu dof yow moomu yaa dof looloo wóor parce que seen dëkk bii li fi nekk fi ngeen jëm li ngeen bëgg kenn gën leen ko xam li ngeen di dund metti na diis na képp ku ni dund gi neex na ma ne da ngay wax lu la neex képp ku wax ni dëkk bi neex na da ngay wax lu la neex loolu boog dafa am ci ñu mu neex naqadi ci ña ca des te ñi mu des moo ëpp ñi mu neexal ma wax ne li ñu fas yéene mooy ànd ak yéen liggéey ànd ak yéen liggéey. jox ko micro yi jox ko micro yi waxal kay waxal li nga bëgg waxal li nga bëgg. asalaamaaleykum wa rahmatulahi maa ngi leen nuyu seen tur ak sa sant maa ngi lay dalal Khalifa Sall di la tatagal di la wax dalal ak jàmm macha allah sama doom ji nga àndal moo ma gën a kontaan loo tax ci wax ji avant yow ma xam ne Batia Thiaw lu mu dugg rek ñëpp dugg ci ma ne Khalifa xuusal ñëw ñaajal jàll bul geesu bul ragal yaay moom yaay jël kenn mënu la ko tere yal na yàlla may la ndam yàlla na nga siggi te yàlla buy rus monsieur Guèye mais de keroog bam ne na nañu pare naa su nga amul góor amul jigéen ñëpp a pare naa te xam ne ñoom jaral nañu ko lépp luñ dugg ñoo nga ca luñ génn duñ ca ne ñoo ngi ci biir tey ba ëllëg mënuma wax nag waaye billaay wallaay daaw kii ni ñu koy waxatee Khalifa bul ragal bul geeso yàlla rek moo lay aar te yàlla suñ borom moo ci man dara kenn mënu ci dara yaay jël ba fee waaye courant nag moom buñ ko fàtte loolu rek moo ñu jox courant moom buñ ko fàtte mënu ma wax nag moo tax maa ngi jégg loolu la rek Ababacar Mbaye ki ma feelu ci wax ji li nga wax am solo incha allah dañuy gañe ma ne dama bëgg ngeen xam ne ñaar ñi leen waxal ànd ak ñun ci liggéey bi nitu fii la ñu dëkk fii xam ne ne ci dëkk bi à moins que ñu ignoré seen bopp day wante suñu gañee par force dañuy ñëw liggéey fii par force la xam nga il faut que nit ñi xam ne dañuy weesu ngeen di neexal politiciens yi yéen a tax ñu nekk fi yéen a tax ñuy leen tudd li ñuy fayeeku yéen a tax ñu di leen ko fay ma ne ku leen liggéeyal ngeen fal ko ku leen liggéeyal ngeen dàq ko. il faut que nit ñi xam na man ak keneen a ci yem nag sama bopp laay doore man ak keneen a ci yem dañuy weesu ànd ak nit ngir yàlla
dañu weesu ànd ak nit non mbirum dëkk mbirum dund mbirum liggéey kooku amul neexalaate amul faralaate dëgg rek nañ leen liggéeyal ngeen nekkal ñu liggéey luñ leen ngeen dàq ñu wuti ñeneen moo tax sànq ba léegi ñu ngi waxtaan ak xale yi li ñu wax dafa doon ay dëgg jigéen ñi ak xale yi ñoo gën a sonn jàng ba sonn am say diplôme amoo loo liggéey amoo loo tedde ma ni kooku kenn du ko nangu li xale yi di wax dëgg la il est temps parce que buñ duggee ci dëkk beeg léegi waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. aleykum salaam. Moi, je vais parler au nom de l'ASC, au nom de la jeunesse, au nom aussi de tout citoyen de Dagabiram. Voilà. Ma li ma bëgg a wax mooy fii nii dëkk bi 3 quartiers la 3 y a Dagabiram 1 Dagabiram 2 et Kër Séni. Tout le monde ne sont pas là nag ñi fi nekk mooy ñi nga xamante ni par exemple ñoom ñoo nekk ci dëkk bi nekk ci tool yi. Mais am na ñu nekk à l'extérieur am na ñoo xamante ni ñu ngi par exemple dans les régions ñooñu lépp lu waa dëkk bi décidé ñoom tamit ils sont pour mais lu ñu bëgg mooy par exemple tey Sadaga a parlé par exemple si jeunesse bi nga xamante ne dañuy jàng ba nga xamante ne ils ont leur diplôme te dañuy chômer par exemple man DJ micro bi bu ñëwee mu baax par exemple man mii di wax ak yow nous sommes tous des bacheliers yoo xamante ni ñun ñëpp ay bacheliers lan yoo xamante ni par exemple jàng nañu am nañ suñu diplôme am nañ suñu bac mais ñu ngi fii si dëkk bi fii bay lañ ñu mujjee parce que les moyens ne sont pas réunis amuñu moyen pour mun a fay suñu étude amuñu moyen pour mun a dem dans les grandes écoles. Même les extraits de naissance pour nga lijjanti ko c'est tout à fait un problème mais gàcce ngalaama suñu grand yi waaw lépp loo xamante ne ñoom bëgg nañ ko kenn gënu leen ko xam nañ bu baax li ñu bëgg et ils sont avec leur carte d'électeur donc promesse yi nga xamante ne promettre nga ñu ko dañoo bëgg incha allah bu fekkee dem nga tey ba falu nga defal ñu ko primo mooy l'électricité ici ñun dañuy ñëw fii mën nañ toog tout mois boo xamante ne duñu connecté wu duñu chargé suñu téléphone foofu lañ koy bàyyi manque d'électricité y en a pas d'électricité ici te non ça sont des panneaux solaires te gis nga boo demee électricité bi fu mu dalee ça se limite ici à Fass de Fass jusqu'à Dagabiram c'est 2 kilomètres je pense. Ça se limite ici aussi à l'extérieur, c'est, comment dirais-je, Thiamène Diogo. De Thiamène Diogo à là, c'est 1,5 km. Et Dagabiram, comment dirais-je, Kër Séni et l'autre Dagabiram sont comment dirais-je, dans l'intermédiaire de ces deux qui-là. Ça, c'est inadmissible. Je ne sais même pas. Nous, on ne connaît pas. Parce que loolu dafa doon loo xamante ne xam nga courant dafa bokk ci dundu doomu aadama ñun nag amuñu fenn lu dul Dagabiram même bu fekkoonte ni woon les panneaux solaires là ne sont pas là on va allumer nos bougies pour animer notre village mais village bi nag li ma bëgg nga xam mooy monsieur le président c'est pas seulement ce Dagabiram là il y a l'autre quartier qui est de l'autre côté boo matul moo ëpp fii kii fu mu dëkk ici idem les villageois ne sont pas là mais li ma lay xamal mooy lépp waa village bi lu ñu décidé le reste moom la ñuy décidé donc monsieur le président dimbaluñu si loolu et puis yoon bi nga jaar sànq bi ngay ñëw gis nga ni mu mel on n'a pas de route voilà donc loolu noonu boo ñu si dimbalee dina baax jeunesse bii ngay gis nii c'est des bacheliers qui sont là c'est des bacheliers qui sont là mais ils n'ont pas les moyens pour faire les grandes écoles boo ñu si mënee dimbale aussi dinañ jël comme nag Sadaga a tenu ses promesses nous allons croire à Sadaga il est le premier plus jeune politicien qui est sorti de Dagabiram donc on est derrière lui lu mu wax loolu la ñu wax lu mu waxul waxuñu ko donc Sadaga man charge boobu noonu yen naa la ko s'il vous plaît charge boobu yen naa la ko loolu laa amoon li may wax et puis suñu yaay yi ngay gis nii suñu yaay yi dañuy boot seen doom pour dem faji seeni doom fee ne si hôpitaux yi et puis ça fait 3 à 4 kilomètres yoo xam ne dañ koy dox
man mii di wax ak yow sama yaay yàgg na ma boot yóbbu ma hôpital loolu noonu dañoo bëgg mu jeex fi suñu amoon doole dañ koy def on a organisé ici des associations des ASC yoo xamante ne c'est trop élargi c'est 1500 ou bien 2000 et quelques personnes groupe baa ngi fii nii dañu dem ba xajatul si WhatsApp ñu def ko Telegram donc c'est une foule loolu noonu tey suñu yaayoo noonu daf fi war a mën a daj même une case de santé n'est pas là une case de santé boo feebaree aspirine sax duñ la ko jox à plus forte raison yow nga dem si benn hôpital fële na leen da ngay takk saret dem jigéen bu fi matu tamit noonu la fay demee donc yow boo ñu mënee dimbal si loolu benn case de santé bu mënee am les femmes qui sont là c'est des bajani gox qui sont là les femmes trop douées comme les mères Coroñaan ils sont trop douées elles sont trop douées du moins tey bu amoon case de santé fii boo leen ko joxee dañ koy gérer donc monsieur le président maanaam artiste point yooyu nga xam ne cité dans ko boo ñu si mënee dimbali si benn dinañ la sant dinañ la gërëm nous on est dernier Sadaga comme li ma la ko waxee dama ne la xale boo ko bëggee am da nga koy defal loo xamante ni mosu ko am dof boo ko bëggee am da nga koy nax donc ñun ay xale lañ ñu ngi sa ginnaaw léegi ñun boo ñu bëggee am comme ni ma la ko waxee rek dañuy defal souvenir boo xamante ne monsieur le président dina ne si gërëm sant nat yi ah voilà à bon entendeur sali gars yi jaayeen jëf ngay waxaat Oumy Niane ngay wax allez-y kon asalaamaaleykum yéen waa Daga Biram yéen waa Daga Nduku kër Séni ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen di sant leen di remercier man Oumy Niane Daga Nduku laa dëkk te monsieur Guèye moo ma ñor ñun waa Daga Nduku defuñu ci dara te bureau de vote bu Daga Biram bu fa carte baree rek Daga Nduku la dama bëgg a janoog yow bi ñuy ñëw dañoo dox te suñuy ñibbi ci guddi gi dañuy dox ku ko jar yaa ko jar man kenn duma nax duma gune su ma àndeeg yow diggante fi ak fii te gisuma njëriñ damay deltu ginnaaw naka tur wi Khalifa Sall monsieur Mamad Mbaye Ndiaye maa ngi seen ginnaaw tey ba suba Daga Nduku boo ko compté woon tey ñetti robinet ñoo nekk ci biir kër yi man mi wax ak yow nii robinet aw ma ko damay root paan di yéenu te bëgg naa ku ma ci jàppale suñu xale yu góor yi Daga Nduku ya nekkuñ ci dara dañuy xëy toog ci garam place yi di naan ataaya bu ñu amal fu ñu jàpp duñ ko def ñun waa Daga Nduku liggéeyu tus bu ma xëyee nii juróom ataaya juróom ñu toog est-ce que bu ñu amoon lu ñu liggéey dinañ ko def maraîchage noor liggéeyu noor munuñ ko amuñu matériel dama bëgg nga xam kan may Oumy Niane maa ngi nii man may rakku Coroñaan waaye Daga Nduku laa dëkk sama dëkk moo ma ñor sama jigéen ñi ñoo ma ñor sama xale yu góor yi ñoo ma ñor dëkk ba nag tey ci bëccëg woo naa leen réunion ki ma àndal mu ngi nii di ma bàyyi ma fen ma ne leen man monsieur Mamat ak Mbaye Ndiaye ñoo ma ñor ñu ne ma boo demee lii yow mooy ñun foo bëgg ñu bees monsieur Mamat fu ma bëgg ma bees man duma ragal fenn gis nga bu dee ñëwee damay dee te man bu may dee yaay tax ma dee Khalifa Sall dama bëgg nga xam kan may Oumy Niane Daga Nduku man monsieur Mamat jaral na ma rek sama bopp fu mu dee ma dee fa aw ma liggéey ka aw ma bagage maa ngi nii machine aw ma ko bu noor yi bu nawee ñëwee sama doom yi damay ab machine nit ñi dañuy jiw ba pare abal ma jox samay doom yu jiw sama borom kër ne dafa wàcc liggéey est-ce que ma amoon loolu du ma neex dama bëgg nga xam kan may Oumy Niane Daga Nduku laa def dëkkuma Daga Biram waaye yaa ma jalal ma dox bëccëg dox guddi ñibbi boo li nga bëgg boo ko amee aw ma robinet bëgg naa courant suma machine ba nga ne ub parce que day wólloo ndax nekkul courant dama bëgg nga xam kan may Oumy Niane merci beaucoup lii man nag maa ngi soog a kontaan parce que lii moo ñu fi indi ñëwuñu fii pour ngeen wax ñu baax nañu wala rafet nañu wala yaru nañu wala non li ñu fi indi mooy nan la ñuy mën liggéeyee réew mi ak waa réew mi pour waa réew mi dama ni leen dafa weesu ci Sénégal
ngay ñëw naan dama lay defal lii ki ngay seet si moo la gën a xam li mu bëgg ki ngay seet si moo la gën a xam problème am donc di déglu ñoom Ouligna ñoom Coro ak suma jeune bi fi jóge léegi looloo ñu soxal parce que dañu bëgg ëllëg kii seen doom la day fekkee day toog suñu demee bay bind wala ñuy wax duñu bind lu ngeen waxul woon parce que nag moom laa wax sànq wax naa ko télévision sénégalais yëpp dama ni leen Khalifa Sall le président xaalis bi day wàcc ci suuf xaalis bi dootul toog Fatick dootul toog Dakar dootul toog ci commune bi day ñëw ci nit ñi di liggéeyal seen bopp parce que loolu moo am solo seen xale yi ngeen wax ku leen jox pour ñu defar dëkk bi seen bopp la ñuy defaral kii defaral def sa bopp doo yàq kii defaral sa bopp doo yàq donc changer doxalinu état bi moo jot def nañu juróom benn fukki at ak ñett indépendance ma ni ba léegi nit ñaa ngi sonn nit ñaa ngi tàyyi nit ñaa ngi damm nit ñaa ngi lott dafa doy dafa doy dafa doy on doit